mbalem Poroxaan daara Nooru Daarayni kër Serigne Babacar Mbacke mu kabaroo di ñaanal Cheikh Ababacar Mbacke mu kabaroo mu yàgg fi lool te ànd ak wér barkeb Cheikh Mouhamadal Muntaxa daara Nooru Daarayni ñoo ànd ak seeni magum taalibe daanaka suñu limee rek dañuy jum waaye bu ñu waxee ku mel ni sëñ Baye Diallo rek daanaka day yóbbaale magum taalibe yëpp rek ndax ku ne xam na ko ci liggéey bi. Poroxaan kër sëñ Babacar Mbacke mu kabaroo su ko defee ñu jublu ci liggéey bi. Nooru Daarayni liggéeyal borom Tuubaa jaaree ko ci maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Wóor Jàll Cheikh Ababacar Mbacke mu kabaroo mbokki soxna yi ba léegi bàyyiwuñ ko góor yàlla yi ñoo ngi ci waaj yi ñoo ngi ci mbale mi lu am solo wàllum xewalu gi mbokki soxna yi ñoo ngi siy def yitte ju mat sëkk jëwriñ ñangar Sarr Baye Fallu Cheikh Ababacar Mbacke mu kabaroo bi Fall yàggal tëwét sa liggéey rafet na daara Nooru Daarayni jërëjëf baat bu ndaw la waaye ku jëful dara doo ko dégg liggéey bu set te sell jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf ñu yàgg koo teew ay at yu bëree bëri barke bi Cheikh Ababacar Mbacke mu kabaroo ñu bokk di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér ci barke bi yaakaaram ji Cheikh Mouhamadal Muntaxa Mbacke Basiiru ko defee xéwal yi soxna yi doon waajal noppi na ñuy xewlu ko dem ba beneen yoon incha allahu rabbi wasalaamualeykum wa rahmatullah di ñaanal it bu baax jëwriñu liggéey bi jëwriñ ñangal Sarr suñu borom yàggal ko wéral ko kàttanal ko dooleel ko barkeeb Cheikh Ababacar Mbacke bu kabaroo